tey jii la 11 septembre di date bu mag di boo xamante ni histoire waru koo fàtte, war nañ koo noté waat bu baax a baax a baax a baax a baax ndax lu rëy def ci xew. alxamis la tombeeloon ca année booba, man maa ngi teew jeudi 11 septembre 1997 ca 17h15 wala jëm 20 minutes ci la Serigne Abdoul Aziz Dabakh xam ni ma ngay waaj a wuy ji boroomam. La veille di mercredi ba ci la commencé yi woolu Serigne Mansour muy actuel xalifa bii fi nekk, yàlla na yàlla gën a yokk fanam te yokk wéram. wax doomam ju ñu naan yaay Safi doomu Cheikh Al Hadj Abdoul Aziz la, moom la tudde yaayam, ne ko ci téléphone la ko wax ak moom ne ko demal ci Serigne Mansour ne ko na ñëw wuy si ma, waaye bala muy ñëw na jaar ci maamam Alaaji Malick tàggu ko, su fa jógee na jaar ci baayam Alaaji Mansour di turandoom tàggu ko, na jaar ci baayam Serigne Babacar si tàggu ko, na ma tàgguwaaleel baayam Habib te ñëw wuy si ma. Serigne Mansour moo ñuy nettali, nee na mu déparé Tiwaawan mercredi à 17h, waaye yàlla di ko nattu muy nekk ci ay coono. oto bu bees tàq la yoroon, waaye oto ba paan ci yoon wi, mu nekk ci ay fitna di nekk ci ay fitna, waaye ànd ak loolu lépp góor gi fi mu tëdd ñaari minute ñett 15-20 minutes mu ne ana Serigne Mansour ak seegul ba léegi. man yàlla daf ma dimbale ma toog ak moom lu yàgg ci ces derniers jours. kooku papa ma ne ko man la maam Ousmane, mu ne ma ana Serigne Mansour, ana Mansour yegg seegul. ma ne ko déedéet waaye mi ngi ci yoon bi de lee mu ñëw. ñu koy xaar, góor gi di ko xaar, waaye ci biir xaar bi yëpp ma ngay bindaat góor gi foo ko fekk dafa daan bind. góor gi noppaluwul benn yoon, bàyyeekuwul benn yoon. li yàlla wax ci alquran ni wa'bud rabbaka hatta yaatiyaka al yaqin, man aaya boobu gëm naa ko ci alxaaji Abdoul Aziz Dabakh. yàlla li mu ne jaam yi jaamu leen yàlla, waay bu seen tànk metti rek ngeen daal di bàyyeeku, bu loxo bi metti ngeen bàyyeeku, bu bopp bi metti ngeen bàyyeeku. wa'bud, jaamul sa borom. Serigne Mansour a ngi ci yoon bi di ñëw, waaye ànd ak loolu lépp mi ngi ubbiwaat beneen xasida bu muy bind, mooy boobu mu bind ci Casamance moom itam. ndax te li waral loolu yëpp Cheikh Al Hadj Abdoul Aziz ittey réew mi daf ko itteeloon. lu mës a yëngu ci réew mi rek su xibaar bi ñëwee ba egsi ci moom rek xalaat na ca, wut ci solution, concerté ca ak ñam ca war a waxtaanal ak ca xelam mu rafet ma, jéem ci wut solution ak nu mu mën a demee. waaye bokk na ci yi mu mujj bind ci àllarbaam joojule mooy xasida bi mu jagleeloon bu ak Casamance di fa ñaan jàmm yàlla dellu si ko fa. man am na ci ay vers yoo xam ni man maa ko bind. mu woo maxtaar nekku fi, mu ne ma kooku papa, ma ne ko man la maam Ousmane, mu ne ma bindal. du ma ko fàtte mukk, may bind. maa ngi toog fii mi ngi tëdd ci lal bi, waaye dañoo wëlbati njëganaay bi, bopp bi féeti fële, maa ngi toogee nii, mu ne ma bindal ajjil iraasata al ibaadi rabbi li annahum fi shiddatin wa karbi. jaam yii yow yàlla sauvé leen ñële ca Casamance di sonn, mine antipersonnel ya di leen faagaagal, léegi les rebelles yi congo am, léegi benn embuscade am. waay yow yàlla sauvé ñoo ñu dimbale leen te wallu leen. maa ngi la koy ñaan nga defal leen loolu nag ci barke Sidi Bachir muy setu rasulullahi ba dëkk Casamance. ci la koy ñaane di ko ñaan ba ma yaakaar ni xasida bu bees bu mu commencé la, ma koy rappelé ci bi timis di jot ne ko papa am na loo ma binduloo woon sànq de, dafa mel ni ci Casamance la jëm. mu ne ma déedéet, kooku commencé woon naa ko, dama ko doon yegg, dama am lu ma ci doon dugalaat rek, jox ko maxtaar ñu xool fan lañ koy placé waat ci biir xasida bi. ainsi de suite ñu fanaan ak moom àllarba joojule. le jeudi mu ne ànd Mansour ñëwagul. jeudi vers midi 1h ñu ngi ko indil lu muy sex de war koo dugal ci biiram. maa ngi jël benn pomme de terre, jël ndeysaan tey ko sama loxo sexal ko mu daal di sex ne lekk tuuti ne doy na baax na. ma ne ko papa sa gémmiñ dafa lewet, sibiru bi la. mu ne ma déedéet maam Ousmane, lii du sibiru de, lii leneen la. man boobu comprendre ma li muy wax, waaye moom mag léegi-léegi dina waxtaan ak njaboot, te njaboot gi duñu xam li muy wax ndax duñ ko bëgg a dégg. ma ne ko sibiru bi la moo tax salaamiñ lewet. mu ne ma déedéet, lii du sibiru de, lii leneen la. fa tabaarakallaa ñu ànd ak moom ci noonu ba vers 17h20 Serigne Mansour yegsi ak daraja jeeg sañse bu rëy bi ak tabaarakallaa.
te nag li ñu seetlu keroog kenn mësu koo seetlu xaal la yegsee man dam sama xarit la sëñ Mansour waxtu bu ma koy gis dama naan ko papa waaye daf may tooñ naan ma xale bi duma sa papa sa mag laa xale bi bàyyi ma man duma sa papa sa mag laa waaye keroog maa ko accueillir ci buntu kër gi maa ngi naan ko papa papa mais mi ngi kanam gaa ngi xaw a diis waxul benn baat ñu avancé dugg si ci biir waxtu bu daan ñëw ba ñu ne góor gi Serigne Mansour ñëw na dafa naan dama ñëpp may ñoom ñaar ñoo daan def tête à tête bu yàgg lool waaye jour boobu dafa ne bu kenn dem na ñëpp ñëw ana Alaaji Moustapha Diop ana diw ak diw ana ñi nekk ci kër gi ubbi leen buntu yi ne ñëpp ñëw toog ñëpp ñëw mu nuyoo jàmmante sant ak sëñ Mansour wax ko coono yi mu daj ci yoon bi mu ne ko mënul woon a ñàkk ana la ma la newoo Maxtaar Kebe ne ko ana la ma la binduloo woon Maxtaar Kebe daw indi ko ñu date ko le 4 ndeke le 4 la commencé bind testament bi le 4 la ko commencé bind le 11 pare na ci ba rendre ko borom ki ko war a moom le 14 ci la wuy ji boromam ci testament am bu rëy boobu nag dinaa ci wax ñaari bayit rek ndax waxtu bi duñu ko may ci la wooye Serigne Mansour nag turam yu rëy yooyu la mu ko wooyee lu doy waar la testament bi man teeluma ko dégg li may fortaatu ci arab comprendre ma woon texte boobu ndax d'accord ma ne El Hadj Abdou dafa war a génn àddina d'accord ma ni kii dafay tàggoo dafa war a jël bâton de témoin bi war ko paas Serigne Mansour waaye mi ngi wax ak moom nag di ko woo mais mel ni kuy woo ku sori wala koo xamante ni da nga nekk ci montagne am ku nekk ci suuf di la woo oh noonu la ko doon wooyee soo demee ci arab xarfu ni daal lañ koy wax fa la commencé testament bi yaa majma al bahrayni yow mi boole géeju leer ak géeju xam-xam ci imagination wu woy wala texte wala soo ko analyser morphologiquement di nga am loo ci gis di nga am loo ci dégg dafay mel ni bi mu ko wooyee yaa majma al bahrayni yow mi boole géeju leer ak géeju xam-xam dafa am ku bëgg a wuyu ci nit ñi mu ne déedéet waxuma kooku de alamal huda ma le lay woo yaa alamal huda yow mi nga xamante ni njub su dee drapeau yaa nekk ca kaw di yëngatu alamal huda wuyu ma sëñ Mansour ci yar geeg mbaax gi ci ni ma ko imaginer man mu ne pat rek waxul dara am ku yëngu ala jab du ne ko waxuma kooku de yaa kanzal ghina yow mi nga xamante ni nii coffre fort bii def richesse waxuñu leen richesse kii de matériel wala richesse spirituelle ak leer ak richesse ci wàllu ruux ak richesse bi yéege jaam bi ci yàlla mu ne ko wuyu ma am ko wuyu mu ne waxuma kooku de waay yaa Sibawayhi zamanihi yow mi nga xamante ni yaa mel ni Sibawayhi ci jamonoom Sibawayhi irakien la woon ñoom ñoo génne grammaire arabe ak matière yu mel noonu la ñu amoon xam-xam lañu c'est El Hadj Abdou wooyee noonu sëñ Mansour wuyoogul ba léegi mais fi mu melee ni fi la wuyu ci niñ koy imaginer ba mu ne ko yaa qurratal aynayni yow miy dalal sama xel mu mel ni sëñ Mansour dafa bougé mel ni dafay naan kan lay góor gi wax mu ne ko yow laay waxal Mansour bushraakum na nga kontaan mais bushraakum dafa am beneen sens na nga triste waaw ndax yàlla am na fu muy wax ci alquran wa bashiril kafirin bushraakum na nga kontaan waaye kontaan gi bu mu nekk kontaan ne wala laa jëm keroog yowmal qiyaam de na nga kontaan waaye na ci tristesse topp kontaan te gi na ànd ak tristesse bushraakum mu ne Mansour mel ni daf ko laaj papa lan moo xew ba ma war a kontaan ak triste mu ne ko xad confirmation la ci arab mooy ca dëgg-dëgg wulliitum donc attribué nañ la moom lañ koy firee sirral xilaafati secret xilaafa Cheikh na Ahmad Tidiane c'est très important affaire bu doy waar la xilaafa niñ ko mas a xamee ci àddina nit dafay génn ci Sidna Muhammad la ñu ko amee bu mu génnee àddina la ñu ne sëriñ saxaaba bu ñu naan Aboubacar yow yaay premier xalifa rasulullah ainsi de suite ñu organiser ko xilaafa di dem après fii bi ñu demee ba mu dugg ci Afrique ba dugg Sénégal ku génn àddina ñu xool sa doom ba mag ci njaboot gi ñu ne ko yow yaay xalifa bi noonu lañ ko doon tërale waaye nit daan na nekk xalifa papaam génn àddina ñu ne ko yaay xalifa mu dund 20 ans 30 ans 40 ans te du am
sirrul xilaafati sirral xilaafati mooy secret wu xilaafa passation de service masul am ci xilaafa ci àddina ki borom xilaafa bi di dund yow mi nga xamante ni yow yaa war a yore xilaafa bi après quelques jours di dund ngeen ñëw toog yéen ñaar ngeen def tête à tête mu paas la ko jox la code yëpp kooku masula am néew na bu mu amee man de masuma koo dégg jàng naa tuuti waaye daal bi ma fekkee pire mooy El Hadji Abdou moo woo Serigne Mansour jox ko bi mu koy jox nag joxu ko xilaafa gi en tant que tel parce que boobu El Hadji Abdou ngi dund Serigne Mansour amagul droit nekk xalif daf xad ca dëgg-dëgg wu liitum attribué nañ la sirral xilaafati secret xilaafa Cheikh na Ahmad Tidiane ne ko waaye yaa mawrida zamaani gannaaw yow yaa yor secret xilaafa gi nag yow mi yaa mawrida zamaani yow mi yow yaay gaaya ñoom maam Ousmane ñoom njaboot gi ñoom taalibe yi ak xaax soppe yi saa suñu maree ci yow la ñu war a ñëw ma war a mën a naan ci leer ba mën a màndi kon nag na nga ko jël mais bi mu ko waxee vers boobule mi ngi tëdd ak yaram bu diis bi ndeysaan waaye dafa ni may ma loxo ma jóg bi mu naan ko xusaa ilaykum na nga ko jël de Serigne Mansour na nga ko téye ko shakiran mawlaakum soo ko téyee sax bul ma sant man sa papa Abdou Aziz santal yàlla xusaa ilaykum shakiran mawlaakum ca mujj woy wa ma nga naan ko wa yazidakum fi saairil ahyaani soo ko defee yàlla dina la dolli ay may ci jamono bu nekk yàlla dina la ci dolli ay may suñ ko toppee volet boobu duñ fi jóg ndax dafa gudd dinañ amaat beneen jot ñu développé ko insha allahu taala mais noonu la Serigne Abdou Aziz tàggoo nit ñi fii góorgóorlu leen adduna du kër adduna du kër adduna du kër teral lañu leen yàlla jox bu leen ko walbati ko def